motax nonu ñu le téré ci alquran nga bañ def précipitation bi ci dess itam ba di la ñaan nga bañ def excès de vitesse xam nga jang alquran jangu jeexal téré bi gaaw jeexal téré bi te suñu borom ñaanuñu pour ñu jeexal téré alquran daf ñu ñaan pour ñu téwlu limu wax ci alquran kon jarul excès de vitesse kon ni mu bañé excès de vitesse ci téré bi nonu la bañé excès de vitesse ci suñu jëf ci aduna xalat mën na daw vitesse mais jëf bu dawé ci vitesse bi xalat di dawé résultat bañu ko séno du ko indi mota xalat fok mu dox lentement mais sûrement